li ma ci bëgg mooy mu doon waxtaan boo xam ne dañ ci d'accord ñun ñëpp ci méthode bu ñuy demee parce que nit bu ñu àndee gannaaw cofeel gannaaw bokk yéene gannaaw bokk il faut ñu am méthode mooy tax ba réerul am ma bëgg nag waxtaan bi ñu génn ci ak méthode boo xam ne ñun ñëpp dinañu xam nu mbir mi di doxee. coow li bëri na ci gannaaw bu tabb amee ci responsabilité du guléet nag defe naa mooy ñaareel bi nga xam ne coow li egg na fii. nun nag dañ di parti boo xam ne parti guy diisoo la, parti gu wekk ay militant am la, parti goo xam ne amul kenn ku ñu xeeb ci militant yi, ba tax dañ di parti buy déglu. fii ñu toog nii munul fees suñu bët ba ñu bew ba tax duñu déglu kenn. dañuy déglu ci la ñuy déglu it dinañ ci seet lu jaadu ak lu jaaduwut. li ñu jàpp ne lu jaadu la ñu xool nuñ koy doxalee. loolu lu ci faiblesse ci humilité la bokk. humilité mooy gannaaw buñ la dénkee nga ànd ceeg woyof ndax alayhi salaam moo ñu gën ñun ñëpp mais yàlla daf ko ne déglul waxtaanal diisool boo jógee ci loolu jëlal sa décision. li may wax nag dafa di lu am ci man waaye amit ci président Bassirou Diomaye Faye. mbokk yi dama bëgg yu mel ni mate ñu ànd ak dal ndax lu bari la ci làmbu. am na ñoo xam ne de bonne foi lu tubaab di wax bonne foi mooy yéene gu sell moo nekk ci ñoom ba tax bu ñu gisee lu ñu yaakaar ne luy yàq la ñu wax ko. am na ñoo xam ne dañ ciy laxasu it di essayer yàq loolu yëpp da ciy am te ñu war a xam nag ni dañoo am responsabilité bu rëy rëy liñ ñu yen ci réew mi bu ñu demee ba bëgg koo tënk ci nomination benn nit wala ñaari nit dafa fekk dañoo xamul lan mooy suñu responsabilité ñun ñëpp. te nit boo àndeek moom da nga koy wóolu wala nga ñàkk ko wóolu. boo ko wóoloo nag li Aboubacar defoon ak yonent bi alayhi salaam ñu ne ko nee na dem na rañaani ñëpp xaw a am dut yéefar yi di ko reetaan mu leen bu dee moo ko wax dëgg la. suñu mënul egg degré boobu it nañuy tey di ànd ak maandu di laajte. nomination bi tax nag wax ji bëri. Bassirou Diomaye nomination yi bu nekk dafa am lu ko chartal. am na loo xam ne am na sañ-sañ tànn ku ko neex. am na loo xam ne yoon da koo tënk mu war a tànn ci ay catégorie. am na loo xam ne faw mu am ñu mu laaj ba pare yooyu yëpp dafa am nomination yi. lii ñu waroon nommer ci wàllu audiovisuel yoon moo ko tënk ne benn ñañ fay tabb waruñoo am coloration politique. moo tax décret bi wala nomination yi am na yeneen yu ci nekk yoo xam ne ba léegi njuumte la yemul rek ci cas bi ñëpp soulevé muy benn. ñaareel bi ñu ne ko dafa am ay kuréel yoo xam ne kenn ku ne il faut ñu tabb ci kuréel googu lu mel ni kuréelu artistes yi lu mel ni kuréelu média yi lu mel ni yeneen kuréel. kon président amul sañ-sañ génn sant kilifa gi nga xam ne moo yor lépp lu jëm ci communication ne ko defal ma ay proposition moom it mu am ñu mu liggéeyal ñoom ñëpp ñu ànd liggéey ci ba def proposition yi jox ko président. man mii di wax ak yéen président bi mu ko jotee daf ma ko yónnee man ne ma lii mooy proposition yi nga xam ne ñi ma santoon ñu def liggéey bi def nañ ko. xoolal ak ministre bi ndax amoo ci ay seetlu wala loo xam ne lu tey xel la. man mii di wax ak yéen président envoyé na ma ko. bi ma xoolee mbir mi liir ko gisuma dara loo xam ne lënt la tënt la ci lu ma xam man ma ne ko awma observation bi ma def. ca lay doog a wéyale mbir mi ba nomination bi génn. kon bu ñu jàpp ni président dafa dem tëju rek
xool ñu ko neex mu tànn leen. su dee faute am na ci, man mii bokk naa ci faute bi, waaye ma wax ñaar yu am solo. benn bi mooy nit ñi dañoo xam ñépp ci ni ñuy def liñ doon def ak li ñu wax. déedéet mii di wax yéen néew ma ci réseaux sociaux yi ba mën a xam ko wax ak ko waxut, néew ma ci. président kazalika léeg-léeg ñu yónnee ma ay mbir ci WhatsApp, yónnee ma ab vidéo wala yónnee ma lii, man duma seetaan, duma lire journaux yi, duma déglu média yi, lu dul ñu ne ma am na émission tel mu war maa intéressé ma seetaan ko, mais néew ma ci yooyu. kon bu dee nit ñi dañoo jàpp ni képp kuy sénégalais te musa def naka sudul noonu jëmale ko ci ñun xam nañ ko, yaa ngi nax sa bopp. benn te bët ñuy wax tey ba bi coow li di jóg ñoom xamuñu ko. bu ñu leen joxoon tur duñu xam kii kum doon. ñu ci bëri ñuy wax di nga def enquête de moralité sax ba ñu andil la ko, te dina am lu dul feeñ ci biir enquête de moralité bi. loolu day am parce que benn enquête matul. ñun suñu biir di nga nekk ak nit ngeen ne ci parti bi ay weer ay at, nga xëy tabb ko mu am lu feeñ loo xam ne xamoo ko. loolu mën na am. kon bu ñu jàpp ni siyama mooy ci teef la nit ñi jël jóg dem seet ñoo xam ne dañoo safaanoog ñun pour di leen jox ay responsabilité. loolu ci ñàkk kóolu la bokk, ñàkk wóolu ñi ñu jiital la bokk. loolu di benn te muy lu am solo. ñaareel bi mooy mbir mi dafa dem ba ñenn ñi sax dañ cee, loolu muy mauvaise volonté wala mauvaise foi, bëgg a gëmloo sénégalais yi ni président Bassirou Diomaye Faye day dem seet ñoo xam ne dañ doon saaga Ousmane Sonko mu leen fu bëgg a xeex Ousmane Sonko. am na ñoo xam ne ci biir wax ji du ñëpp, waaye loolu lañ may leen delloo seen xel. président Diomaye bu leen fàtte ni défendre Ousmane Sonko moo ko yóbbu kaso, mu def fa presque 12 mois. keroog bi ñu ma convoqué tribunal xolam fees la bind li mu bind, ñu ne dafa manqué respect magistrat ci lañ dem jàpp ji ko. bu leen ko fàtte. jàppuñu ko parce que dafa dóor wala dafa saaga wala dafa jël xaalis wala déedéet. man mii la doon défendre wala man la gis lu ko neexul, xolam fees mu wax ba tax ñu teg ko loxo. ñu bëri ñuy wax ci fii jaaruñu foofu. président Diomaye bu leen fàtte ni yéen ñëpp xam ngeen ni ku tey la ku dal la. benn yoon bu ñu ko mës a dégg mu wax ba wax lu ñagas, émission la doon def, mu am ku wax lu mu dul wax ci man, mu tontu ko fàttali ko ay baaxam, ci lañ ko mës a dégg mu def loolu. kon naka lañu mën a dellu see tey ak fi ñu jaaree ba mu megsi ci nguur gi, ay nit mën a jàpp ni léegi président Diomaye dafa dajale ay mbir pour xool ñan ñoo doon saaga Ousmane Sonko mu leen di tabb. mbokk yi nañu delloo suñu xel, nañu am njort bu rafet suñu diggante ñun ñëpp. loolu musuta am. tànneef nag bu amee mën nga jël toutes les précautions. tànneef am ba ci suñu biir laa wax nag de, nga gis leneen lu dul noonu. laayante biir nag bu ko nit ñi yéegee nañ fàttali kilifa yi te yem ca loolu. bàyyi ñu nag ñu xool nu ñuy gérer mbir mi. parce que kaa amoon na naw coow li bëri, am na nuñ ko réglé ba tey jii. wax bëri nag waaye kenn mënu leen génneel ab kayit boo xam ne président Diomaye signé na ko, ma signé ko ci kaa booba ci jamono jooju. ci kaa boobu laa wax ci jamono jooju kenn mënu koo génne. nit ñi dañoo war a xam ni état lañu yor te état dafa am nu muy doy. même problème rek la am foo koy jaarale. boo koy régler dafa am foo koy jaarale. président de la République kenn du wañ loxoom, kenn du ko menacer, parce que constitution moo ko jox ay prérogatives ne ko moom mooy aux emplois civils et militaires. da ngay gis ñuy wax bay xëqat naan j'exige ak nooy exiger ci président de la République, parce que yow militant Pastef nga, xeexoon nga, war ngaa wañ loxo président de la République. le président de la République le président de tous les Sénégalais. te ñun ñëpp war nañu fexe ba du joxe image yu président bu faible loo xam ne
koy menacé wala militant da koy menacé mu gaawatu dellu gannaaw. duñ ko man mii duma ko nangu, président Diomaye du ko nangu. saa suñ ko yéegalee loo xam ne gëstu nañ ba xam ne lii du yoon, lam ca war a def dina ko def te ñun ñëpp dinañ ko ci jàppale. mais menaces yeeg tëkkuwaate yi parce que am nga légitimité ci biir Pastef la ñu war a ba. faut que ça s'arrête. fii kenn gënu fee nekk patriote kenn. coow li yépp day dellu si léeg-léeg ci Ousmane Sonko parce que ñu bëri génn nañu xeex dañuy wax projet bi mais ñu bëri Ousmane cofeel gi ñu am ci Ousmane Sonko moo taxoon ñu génn xeex. est-ce que jàpp ngeen ni Ousmane Sonko dina dem seet ay nit yu ko doon saaga ay waajuram saaga ay jabaram traité ko de tous les noms mu ne def leen di def tey ay kilifa? est-ce que mun ngeen am njort boobu? noonu ngeen ko waree ngeen ko mun a dàqee ci Ousmane Sonko noonu ngeen koy dàqee ci Bassirou Diomaye Faye dàq ko ci keneen ak keneen ak keneen. mbokk yi état lañu yor di gouverner. la taxoon ñu ànd dëgg la, bu dëgg jotee rek nañu waxante dëgg. xam naa ni ñu bari ci yéen nag seen cofeel ak seen gëm projet bi moo leen ci dugal, waaye defin gi ak manière gi des. moo tax ma ne nañu waxtaan ci méthode, ndax fii ngay xamee ni coppite am na ci lu ñu yoree réew mooy ñun ay njiit lañ yoo xam dañuy déglu suñuy nit, waaye dañuy déglu askan wi tamit, parce que amuñu la science infuse. mënuñu ne xam nañu lépp, peeg nañu lépp, mën nañu lépp. mun nañu juum de, waaye de bonne foi. mun nañu commettre des erreurs mais pas des fautes, ndax loo xam ba mu leer la nga def ko, loolu mooy faute. waaye yàlla moom ci boppam nee la lu waay def te xamul teggil naa ko naka nit. te nooy xamee ndax nit ki xamoon na wala xamul mooy nga laaye ko biir te seetaan ko ba xam nu muy defee te bàyyi ko nag mu def ko ci temps, parce que le temps de l'État bokkul ak temps militant. ñu bari nag laxas ci waxu falu bi ñu toogee ba léegi lenn li bi yëpp mooy dañ ma war a gëstu, dañ ma war a nommer, pourquoi du man, pourquoi keneen. mbokk yi ma fàtte ni suñu ànd dafa musa nekk ci dëgg. benn, état mënul recruter ñëpp, musul am fenn. ñaar, suñu ànd yépp man sama discours, ndax man maay la personne morale de ce projet, man maa musa taxaw ak yéen di wax ak yéen. la ma leen yàgg wax, ànduñu pour pàccoo ak seddoo, waaye dañoo ànd ngir fexe ba jot levier yi tax ñu soppi réew mi, ñu liggéey ci soppi ko. taxaw naa ay meeting ne leen koo xam ne xaalis moo ko tax a jóg wala ay poste bu yóbboo mu dem seeti feneen. boobu ñu nga ci opposition, ñëwagu ñoon ci pouvoir. yegg si ci pouvoir war a gérer réew mi, lépp loo xam ne lu ñu soxla ay responsabilité la, mën koo am ci Pastef nañ ko jël ci Pastef. dina am loo xam ne nañ ko jël ci ñeneen, parce que mën nañu liggéey bi, am nañu xam-xam bi, te peut-être domaine boobu ñoom ñoo ci gën a xarañ. su dee nag waxu kan la ñuy àndal kan la jul àndal, xam nga suñu démb mooy àtte suñu tey. te man kenn du ma jël à défaut. ba ñuy nekk ñun opposition, sama discours yëpp mun ngeen génne vidéo yi, dama leen ne ñun système la ñuy xeexal. on se bat contre un système, on ne se bat contre des hommes. Or système bi c'est des règles, c'est pas forcément des hommes. ba tax ñu ne woon ku nekk ci système ba, même jamono bi ñu ne opposition, jàpp ni njuumte am na fa, boo dellu see ñëw ci ñun ci conditions yi mooy sa loxo set na. te xaabaabaloon woon ci opposition bi mooy demoo ba dugg ci inimité, saaga yu bon, ci xaste, wala jël nga alalu réew mi, wala ese nga ñu boole ak suñuy mbokk wala ak réew mi. fii rek loolu amul rek ñëwee mën nga am sa place. mbokk yi nit ñi yàgg nañoo ñëw. ñaata nit ñoo jógee ci pouvoir ba ñëw rejoindre ñu ca ba ñuy nekk ci opposition, ba ñenn ñi nekk ci maire ba ñu nekk opposition. bër na lu ñuy wax loo xam ne ay nit yoo xam ne démb ak barki démb ànduñu woon, te ci benn moment wala beneen moment ñëw nañu ànd ak ñun, te kenn dàqu leen.
benn militant contesté wu leen ñu ànd dem nekk ci liggéey bi. kon bu dee les cas exceptionnels ñi nga xam ne dañoo génn ci adversité politique dem ba nekk ay noon nga xam ne bu ñu leen doon paakaa ngi nii ñu rendi ñu cas yooyu ànd naa ci mooy àdduna du dox ba ñu jël loolu di ko daganal rawatina naan dañ leen di jox responsabilité ci kaw nag ñu xam ko parce que ñi ci gënoon a fës nag xam leen ñi ci gënoon a fës xam nañ leen du ma tudd tur waaye ñëpp xam ngeen leen ndax bis bu ne ñu ngi woon ci télé ak rajo yi mais am na xam ne mën nga leen bañ a xam kon yooyu bu amatee mbokk yi yem leen ci alerté ne gis nañu lii de jaaxal nañu ngi bàyyi kilifa yi ñu def li ñu war a def ndax ñun man Ousmane Sonko kenn ku ne ci yéen bu dee am na lenn lu mu subir man subir naa 100 fois plus bu amee ku ñu sikki ne kii da doon saaga parti bi la ca ëpp Ousmane Sonko la doon saaga xas ko wax ko lu ne kon xam leen ni bu ngeen amee benn ci volonté ni ñooñu bokk ñoog ñun jëmukaay waruñu leen mu leen jël ba ànd ak ñoom man ñaa ci téeméer kon nañuy rafetante njort te ànd ak tey ak dal te xam ni pouvoir la ñuy gérer te pouvoir 18 millions de Sénégalais bëri na lu di réclamer suuf moo wax tuuti ci parti bi nee nañ parti bi amatul animation parti bi à la base dañ koy animer section yi coordination yi cellules yi su dee ñi ngi dund parti baa ngi dund parti boo yor nekk opposition amoon nga marge am temps saa soo xëy mun nga xëy def sa programme ak parti boo xam ne dikk nañ ñaaro yu bokkul ni ñuy doxale teewul nag condition yu ñu jëlee réew mi ak li ñu fi fekk ci ay musiba bés bu ne ñuy daay tax ñu jublu ci loolu parce que jamono su ne da ngay xam luy farata ak luy sunna ak luy afdal bàyyi farata topp ci sunna mooy juum nga sénégalais yi ñu woteel ñoom ñëpp duñu waa Pastef de la ca ëpp jënduñu carte membre kenn sénégalais yi li ñuy xaar ci ñun laajuñu poste laajuñu lii wala lële mooy li ñu diglanteewoon ak ñoom ci jubalaat réew mi te ñu ngi ci tànk yooyu ci defaraat réew mi te ñu ngi tànk yooyu ci fexe ba ndox courant liggéey ak leneen nu ñuy gën a demee weer après weer at après at dund gi loolu yëpp ñu gérer ko loolu la sénégalais yi di xaar ci ñun tey bu militant Pastef yëpp kontaanoon te sénégalais yi kontaanuñu xam leen ni 50 ans yi ngeen di wax 5 ans yi sax boo moytul du jeex kon bu ñu fàtte lan moo ñu fal askan nañu fal di xaar ay résultats ñun ci loolu la ñu nekk dañuy xëy suba ba xaaju guddi ci loolu la ñuy liggéey te incha rabbi résultats yi dañ ko am ba mu mat sëkk ña nga ceef jamono redressement parce que dafa am lu ñu fi fekk lu doy waar lu weesu doy waar sax lañ fi fekk bis bu ne ñu ne ci loola moo tax jot biñ daan am pour tout le temps yenn liggéey yi ñuy def ak militants yi wàññeeku plus nag ñuy liggéey ba gën a sëkk kàmb gi ñu fi fekk ba stabiliser parce que foofu la ñu toll dépassé nañu phase conquête du pouvoir ñu ngi ci phase stabilisation du pouvoir élection législative yi lenn la ci woon pour jox ñu levier bu ñu mën a gouverner dëgg-dëgg avec assemblée nationale mais liggéey bi mi ngi doog a tàmbali système bi mi ngi fépp les grandes réformes ci la ñu war a jóge administration boo munti jël nag le système est encore là te du rek li fës ci poste yi gën a kawe waaye ba ci façon de travailler ak ni ñuy gisee liggéey bu dul jeex la dañuy attaquer combat yooyu suñu modèle économique bi ñu fekk nga xam ne baaxul ñu war koo inverser les questions de souveraineté les questions liées à nos ressources naturelles mbokk yi liggéey bi kenn xamul nu mu toll foog ngeen ni loolu war nañ ko fee ba nekk tout le temps suba ngoon ci opération politique déedéet sénégalais xaare wuñu foofu kon ñun ñëpp nañoo delloo si suñu bopp ci projet bi delloo si suñu bopp li taxoon ñuy ànd
te ànd ak tey ak dal respectante te respecter président de la République ci li mu doon ci institution, respecter le premier ministre ci li mu doon ci institution, respecter ñeneen ñi te xam fu ngeen yaakaar ni patriote ngeen benn suñ fa nekkul ñaar it au moins tollu nañu ak yéen benn boobu. kon nañuy rafetante njort. ma leen di gërëm di leen sant wax leen nag ni ci fan yi dina bëri yu ñuy lancé ànd ak liggéeyu état boole kook parti politique bi. dinañu lancé tabax suñu siège parce que amuñu siège, dañuy continuer di louer à gauche à droite. ut nañu terrain bi ba pare war nañoo lancer les travaux te dinañ ci woo patriote yëpp. dañu lancer leneen ak leneen waaye lépp loo xam ne luy dajale sénégalais yi la rawatina patriote yi dinañ ci nekk. ma leeral wax nañu léegi dégg naa it ñu wax ci li jëm ci ministre Alioune Sall yooyu it yëpp ay amalgame la ba ci xaalis bi ñu wax ni am na ci wàllu victime yi. li jëm ci ministre Alioune Sall gis ngeen organe boobu bi mu ko fi fekkee man la njëkk a ñëw gis ne ma fekk naa fi benn organe boo xam ne lañ fa def jalgati la. loi bi dañ ko defoon ne léegi 2 ba 3 nit rek a fa war a nekk waaye recruté nañ fa 19 personnes ci ñoo xam ne ñenn ñi sax mbokk ministre bi fi jóge woon la rakkam ñu leen di fay ay 3 millions. loolu du yoon waaye mënuma leen seppi benn di leen dàq parce que dama leen di remplacer en ce moment. loi bi dañ ko voté mu wax lii ñu waroon jël décret d'application ñoom ñu dem ci décret d'application bi xaabaabal ba romb loi bi. kon li may proposé mooy décret d'application bi ci boppam dañ ko tëggaat. ministre Alioune Sall déposé na décret bi au mois de juin ma seedeel ko fii mois de juin la déposé décret bi au secrétariat général du gouvernement pour ñu delloo si mbir mi ba ñu jógee 19 dellu si 2 yi nga xam ne moom la loi bi prévoiroon. bu boobaa ñu mën a tabb 2 yooyu. dafa fekk procédure bi ñuy topp ak urgence yi nga xam ne moom lañ doon gérer moom moo yéexal mbir mi. kon su nit ñi taxawee naan moo ko seetaan ak dafa xamoon diw ak nañu bàyyi yooyu nañu rafetante njort. ministre Alioune Sall bi muy dugg ci parti bi yenn ko fa mu nekkoon Paris daanaka daa wéetoon na fa ak 2 ba 3 nit liggéey fa liggéey bu rafet ba ñu mujj nekk premier parti en France. kooku su amee ñu xam projet bi bokk na ci. kon nañuy rafetante njort loolu am na solo. wax nañu waxu xaalis bu ñuy séddale fii amul dara lu fi lënt. Pastef li mu taxawee ay nitam parti musu koo def fii ci réew mi démb bi ñu nekk opposition wax ma laa tey. kon bu ñu ñëwee mu am ay urgence ñoo xam ne ay cas yu nekk nañu pouvoir pendant 5 mois ñun ñoo doon continuer ci poste Pastef di faj suñuy malade di évacuer suñuy malade parce que am na ci cas yu doy waar. bi ñu demee ba jël décision yi la ñu ne nañu seet cas yu gën a urgent ñoo xam ne tey ñu war a faj la d'urgence ñu am lu ñu débloqué pour jàppale leen. nit ñi bëgg koo jël yóbbu ko fu mu yeggul. te nag lenn laay waxaat nitu Pastef dafay yomb yóbbaale. parce que am na ñoo xam ne dañuy laxasu si ñun bis bu ne ñu wax lu rafet si ñun te bokkuñu ci ñun. ña nga gete benn poñ bu ndaw rek ñu jaar foofu nag bëgg a yàq lu bari. nit bu la bëgg wóolu la jàpp ni ko jub nga jàpp ni ko bëgg réew mi nga bu amee lu mu gis lu dul yoon sax am na nu mu la koy waxee. même bu koy def ci internet nag am na nu mu koy defee. nañu dellu si ci la ñu nekkoon lu jar a wax Pastef dina ko wax jaarale ko ci canaux yi mu ko war a waxee. bu dee nag ñàkk kóolute moo fi am loolu autre chose la mais fii rek jàpp ngeen ni wóolu ngeen ñu dama bëgg ngeen dellu si la ñu Sénégalais yi xaaree bëri na mission bi diis na mais mbirum benn nomination nga xam ne mënoon nañu yéegal nit ñi seetaan nu ñuy defee ñu jël ko 3 fan 4 fan saa ma yàgg wax ni Pastef mooy problème mu Pastef yenn saa yi. Pastef yenn saa yi mooy problème Pastef te loolu ci parti Pastef rek la am. kon nañu waxante dëgg delloo si xel yi te xam ni fii lu dëng amu fi lu lënt amu fi nee naa leen fii rek ñun ñi ngi fii gërëm ku ko jël ci réew mi moo xam ministre nga moo xam directeur général nga di nga ko goxi
waxuma laa nag keneen koo xam ne danga ñoo jiitu woon jël xaalisu réew mi te di ngeen gis fu ñu koy jaarale bu soobee yàlla. léeg-léeg ñu ne lii dafa yéex déedéet état du doxee noonu. État du doxee ci paraxe. État lu muy def ak da koy teg ci yoon. bu ñu nee na mbir yi leer ci ni ñu yore woon réew mi ñu ngi ciy liggéey te dinañ ci am résultat yi ñu war a am. gëm naa ni xaalis na dellu si ci réew mi. gëm naa ni ay nit dinañu lay ak askan wi. waaye dañ koy teg ci anam goo xam ne niñ koy doxalee ba mu egg ci justice dinañu am lu dëgër loo xam ne di nga ko teg ci kaw taabal bi. kon may leen un peu d'oxygène ngeen bàyyi gars yi ñu liggéey loolu rek laa leen di sant maa ngi leen di gërëm di leen feddali suñu cofeel ci yéen ndax xam naa ni lii yépp ci ñu ëpp ci yéen nag cofeel la ak bëgg projet bi waaye xam leen ni fu ngeen ko tegoon rek fu ngeen ko teg rek teg nañ ko fu ko raw asalaamaaleykum wa rahmatullah